94 Walf Sénégal dellu si di leen siyaare mbooleem képp koo xam yaa ngi topp Fall 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yi nga xam dañ leen ko defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar na leen way leen di topp Fall 94 Walf Sénégal. Babacar Touré dañu koy laaj bari na chroniqueur wala journaliste wala investigateur la wala chroniqueur la wala waaye en tout cas daal xam naa ne gars yi moom ñu ngi koy laaj Babacar Touré. mu ngi noonu affiche bi wala Sénégal cey Sénégal daanaka mën naa ne am na ñoo xam ne ngelaw lañ rek fu ngelaw lu ëpp jëm daal ñu dem fa xamuñu dara ci li ñuy def liñ leen di indil ak li ñuy wax maanaam daal Sénégal bari na ci ñoo xam nag fi mu toll nii ma riirandoo lañ dara lañ xamul ci li ñuy def voilà loolu moom mooy dëgg ndax xam nga fi mu toll nii daanaka mën naa ne ñoom ci seen jëm bopp xamuñu dara ci seen bopp ñu ci baree bari marirondoo lañ voilà fu ngelaw li jëm rek foofu lañ jëm voilà moo tax Sénégal moom benn tool ni kenn ku ci nekk rek wala li nga sentir wala li nga bëgg a def wala li nga bëgg a jëmale nit ñi faw boo leen ci bëggee jëmale dañ fay jëm voilà boo wootee ci coow ñu coow ba nga yaakaar ne coow li dootul fay jékki-jékki fay coow la nekkat ci leneen voilà nga xam ne maanaam ci yooyu li ñuy dëkk nga xam ne daanaka mën naa ne fi mu toll nii bu dee programme fi na nii làmb ji yi ngay wax nii ak wax ji liñ ci wax ak liñ ci sensibiliser fi ne bu làmb ji ko day mel ne du ñoom voilà fees dal la ca làmb ji voilà yeneen ak yeneen bi ñëw maanaam daal moom sénégalais ci boppam moom la kenn xamul luñ bëgg maanaam fu ngelaw lu ëpp jëm foofu lañ jëm voilà amuñu fenn fu dul jëm maanaam daal fu ngelaw lu jëm rek foofu lañ jëm ñu ci bari xamuñu seen bopp dara ñu ci bari du ñëpp nag ndax am na ñoo xam ne moom dañoo way deng voilà dara fëkku leen waaw dara fëkku leen xam nañ li ñuy def xam nañ liñ bëgg xam nañ fi ñu jëm voilà mi ngi noonu Sénégal a demee noonu wala Sénégal daal ngoog kon daal 94 Walf Sénégal lii leen indi bu leen fàtte nag seen yóbbulu suba teel gi nga xam dañ leen koy defal saa su nekk di leen ñu topp fii ci 94 Walf Sénégal fii lay xewee waaw ki koy def ji sëñ Basir ak 94 Walf Sénégal nuyu nañ leen siyaar nañ leen Fall 94 Walf Sénégal lii leen indil